créé wul emploi xaalis ba lekk nañ li nga xam ne moo di agricole yi kalandoo yi oto yi dañ ko mujjee def kalandoo. wallaay réew mi marché jëndee nañ ko fi 12000 perceur jëndee nañ ko fi 148000 ñuy tëkkale système bi ak lii àndul. damay wax sama yaay yi ak ñi nekk Touba ne leen seeni doom buñ doon jàngi dañuy am jafe-jafe sareet dañ doon jël wala di yéeg ci li nga xam ne moo di maanaam oto mbaari Mbàkke Touba yi su leer de Ousmane Sonko laay wax Macky Sall dañu woon 2 milliards 500 moo koy defar 150 millions moo ko defar. kon bu nekkoon ne Touba Ngaabu la ñu Macky Sall doon wax 2 milliards 500 bu jëlee nar a jëlee Touba Ndakaaru fu ñu jëm. waaye nañu bu yàgg. parfois nga dégg ñu bëri ñu ne la liggéey nañ ñii liggéey ñu ma ne ñii dañoo liggéey loo xam ne Sénégalais gisuñu seen bopp Ousmane li muy liggéey mooy nit moo ngi tàmbalee mooy est-ce que réellement li ñuy def ni buñ ca paree ndax les Sénégalais dañuy ci seen bopp mooy ñun ñëpp gisoo doomu Macky Sall ñu ne la wala soxnaam wala doomu jabaru doomu Macky Sall ne la dem na wuti ji dem na accouché am na ñàkk na ba gën a yàggul fan la woon te Touba lu tax loolu am bu nekkoon xaalis ba ñu waroon jël defoon nañ ko fañ ko waroon def jàppal ne kooku du ñàkk ba gën a fii nag mbooloo bi nga fi gis ma wax la leen
kenn joxu leen topp ñu xaalis leen rek la ñuy teel mooy seen réew ñi fi nekk nii pareetuñu ëllëg pour dem Espagne wala dem feneen dañoo bëgg toog si réew mi pour mu baax dañu borom nag jox nañu lépp pour réew mi baax leen rek la ñu yàlla joxuloo mooy njiit bu jub njiit bu jub nag boo ko amee réew ma day dem ak vision bi mooy est-ce que nit yi foofu la ñu war a xool mooy lan moo nekk projet bi ndax dañuy ñëw créer emploi clientèle politique non non dañuy jël xaalis wala dañuy jël lu mat 500 personnes duggal leen ñan la ñuy jàngal mooy ay ndaw yooyu ëllëg ñoo yor li nga xam ne moo di réew mi parfois mën naan nañu dem ci Mao Zedong li mu def dañu le grand bond en avant ñu ne ko mooy lan mu ne il s'agit d'une stratégie mise en place pour permettre la Chine de rattraper son retard économique mu ne 3 ans d'efforts pour 1000 ans de bonheur grand bond en avant boobu mooy plan de redressement bi tout ne da cee bokkoon ñu ne la kii fan la mën a jëlee koppar pour def ci politique kenn mësul woon xam ne am na feneen ak feneen boo fa jëlee xaalis di nga mën a yëkkati réew mi plan de redressement bu baaxee ëllëg bu ñu xaar indi bi moo tax ma ne la au niveau international képp ku nekk ci lobby wala link doo bëgg Ousmane. maintenant nag bu ñu ñëwee si bis bi di nga tey la neex ma dégg ma Samba ak ma Demba wax dama ne ñii laa jox cër si réew mi mooy ci génn àdduna de 2021 jusqu'à 2024 ku nekkoon sur le terrain wala ñi faree ci diaspora bi ba ñu dugg ci tunnel ba yombul woon tey mooy oculaire la de Dakar jusqu'à Ziguinchor maa ngi ko woon mais sama métier laa doon def xam nga sénégalais lu ñu nam mu ngi noonu le président Ousmane Sonko képp ku koy xalaat réew mi ku fi bëgg am jàmm mooy noppalal Ousmane ci politique Ousmane dootuñu ko wax moom mooy waree mais nit du ko wax waaye du warkat stratégie bi li tax ñu bëri di yuuxu xam nga lan la da leen yekkal di yekkalaate di yekkal ñu bëri yaakaar ne war na leen di yekkal ba tey élection législative bi dafa wane ne dafa tëj porte bi coono li ngay gis lu bëri di yëpp xam nga lu ko waral ñaar lañu bëgg na coalition bi wéy wala ñu dem élection locale Ousmane jox leen am na ñoo xam ne la Barthélémy amoon Ahmed Aïdara amoon loolu la ñu bëgg Ousmane nag moom ak nitam dañoo yàgg joxe mais fi ñu toll nii ñoom ñoo war a téye bu ñu téyewee nag dafi nekk ba 2024 bu fi téyewulee xam nga lan moo koy dal jafe-jafe Macky Sall yëpp xam nga lu ko waral dafa yàgg jiital coalition moo tax bi mu fi jógee tey coalition ba dafa tas muy nekk di wëraat ci politique damay tooñ Ousmane ma ne ko ndaje bi bu ma ci mënoon da ngay def li laayee nii di def yàlla def mariage collectif. samedi la sax daa tombé ak bés bi. lal ay basan. xam nga moo tax non xam nga moo tax mariage collectif. mais daaw dafa tombé ak bés bi xam nga moo tax mariage collectif. xam nga gars yi dañuy dem di jëli ji di tuubal kër gu ne bu amee ñaari patriote yu fa ne ñett buñ fa juddoo dañu nekk patriote c'est-à-dire Sénégal day baax ji abadan. am na comprendre. mais daaw dañ ko wéyale suba incha allah 313 matinal. li may dégg ñu bëri ñu ne lan moo tax ba moment bu ne réew mi dafa am jafe-jafe Ousmane di woote ma ne leen woote bi mooy tax 450 milliards génnaat pour ñu defal ko si réew mi ci politique bu Ousmane du ne day jël ay tissus joxe ñuy joxe sandwich nit ñi ñooy ñëw mais bu ñu ñëwee xam nga lu muy def seen bopp mooy pour réew mi dem xam nga politique bi lan la mooy plan de redressement bi mu teg sénégalais yi ñu xam ne 1% yi dañ ko war a joxe sénégalais yi xam ne ñun ñoo war a génnee pour mu dem mais day waxtaanee si ñetti ponk yooyu day définir surtout les patriotes bu ma leen doon wax tey dama naan leen tey la ñu gën a xam ne leen Ousmane tey la leen gën a soxla ña ko doon xeex daaw tey lañ ko gën a nekk di xeex ña ko doon xeex nag fi ñu toll nii benn yéene la ñu am fi ñu toll nii mooy tas ko moom ak ki mu àndal nag moom Ousmane da ko defal lu mu defalul kenn jaga ñaaw day jug ba faw Bassirou Diomaye Diakhar Faye histoire bi dañ koy bind ba faw fay naar bi xoromam muy DG di député ak koo mënti doon PCA leen nga def seen Ousmane ànd ak moom gunge ko projet bi mat en 2029 ñu def ko président de la République xam nga lu tax may wax loolu damay fàttali ko Cheikh Mouhamed bureau ba ca dal tax na tey Touba lam fa def ba tey nii mu nekk réalité maanaam projet boobu bi Cheikhul Khadim jaayoon ba tey Touba ñu xam di joxe exemple projet boobu ba Ousmane teg bureau bi si Ndakaaru fii Ousmane bi mu tàmbalee Khalifa dafa dem
ba mu tàmbalee Karim dafa dem bi mu tàmbalee Idrissa dafa dem numéro 4 bi moo nekkoon ci man moo nekk boo tàmbali woon si man doo laal keneen li mu def si koppal li mu def si matériel li mu def yëpp pour góor taxul ne matale na ko que mooy conscientiser ñoom maintenant nag daje bi day nekk xam nga ban daje laay gis mooy bi Ousmane di lancer livre bi nga xam ne politique yaakaar naa la ko wax ma ne la Ousmane bu ko nattee politiciens yi ak militants yi dinañ ñëw sañ sa toog buñ fiy jógee xam-xam lañ fiy jëlee dégg naa nag yu bëri ne dañuy daje ma ne la mbir mi du course vitesse course de fond waaw bu nekkoon Ousmane dama leen di lancer challenge mooy on démarre en 15 heures dañ fi nekk ba 1 heure du matin fii bu ñu tàmbalee 15 heures balaa 16h30 ku nekk dina xool borom kaaram ne ko ñaata nga may jox ma dem fii ba 1 heure du matin dañuy toog défi bi loolu lay ne beneen bi bu ma leen doon wax dama naan leen pour ngeen wane ne Sonko mooy Diomaye mais Sonko mooy Sénégal bu Ousmane di dugg si drapeau Sénégal gi yëpp war a jóg monde entier ñoo war a xam ne kii du seen morom léegi nag day nekk ndaje boo xam ne day waxtaan ak ñoom si politique c'est l'art de bien gérer la cité mooy nan la les patriotes gën see jàpp mais aussi day nekkat leneen li nga xam ne mooy parti bi loolu nag dafa am lu bëri bàyyi nit yi ñoo doon bàyyi alliés yu bëri dañ leen andi naka te ñoo ngi doon defaru ñoom ñëpp di taxoon ñu doon defaru mooy élection locale yi parfois ngeen gis yenn nomination ngeen si taf seen jémbe nomination yooyu dafa am ñu ko proposé ndax seeni zone lañ doon préparé léegi Ousmane ak parti bu su bëggee exister en 2029 bu ñu bañee ñu jaay ko caay-caay jaarale ko fa ñu jaarale woon gars yi mooy day sécuriser moo tax ñu bëri ñoo ngi toog di laajte lan la Ousmane di wax Ousmane fi ñu toll nii li muy lijjanti 2008 nii li muy lijjanti le 8 xam nga lan lay ñëw ji 2027 la nit yi di comprendre da leen raw si politique te daje bi de lii wane na ko lii mësul am si politique Ahmed boo gisee leen da nga naan dañuy ànd suba mais lenn laa la mën a wax neex nit ñi dañu koy di abonné di partager di liker di jaajëfal sama benn